Bonjour, asalaamaaleykum dalee ak jàmm seen jaay la pour li bëgg leen si àddu bëri bëri te dañ leen indil benn aspect bu am solo ci WhatsApp pour na nga def ba porter say données personnelles ci WhatsApp pour sécuriser sa WhatsApp moo lañ leen bëgg indi tey comme les ko ñëwoon leen ba boobu nag képp koo xam ne abonné go na nga abonné partage like la vidéo maximum partage merci ñeneen dem WhatsApp moo da nga ñëw ci sa WhatsApp xam ubbeeku après nga tëjee ko après nga ñëw ci trois petits points yi après nga ñëw paramètre nii après nga ci dégg ko boo ñëwee paramètre après nga ñëw confidentialité après nga ci dégg ko après nga wàcc nga wàcc ba fii ñu la defal paramétrage avancé après yii nii ñett yi yëpp boo fekkee mu def nii ñett yi boo fekkee mu def nii da nga koy activé bii nii dara bindal boole ke le message de compte inconnu koo xam ne amoo numéro yi xamoo ko yoroo numéro am pour envoyer message da koy boole ke le message inconnu sax boo xamul après nga activé ko bu la neex dama activé bu la neexee boobu bu fekkee bëggoo ko activé nga bàyyi ko noonu après nga ñëw ci deuxième bi protéger l'adresse IP lors des appels bi boo ko defee boo ko activé képp ko xam ne woo na la appel mënut a localiser say données mën laa localiser say données après nga activé ko nga ñëw ci troisième bi mooy désactiver les appréciés de lien boo ko activé nga xam ne lien site yi ñu envoyé nii boo ci duggee kenn mënta mënuñu laa def lenn ba jàpp la comme moom nga activé nii boo ko activé rek jeex na ñett yi rek boo ko activé jeex na da ngay porter say données fekk sa WhatsApp merci kon loolu la ñu indiloon di leen jox dig daje nag ci yeneen vidéo di leen ñaan ngeen abonné partager merci beaucoup.